محمد من الإله بالرسول يطلبه yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru mbokk mi maa ngi lay nuyu. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah. mbokk mi noo tudd ak foo bàyyi ko. man maa ngi bàyyi ko Touba tudd Cheikhouna Bamba Ndiaye. Cheikhouna Bamba Ndiaye ak sa Cheikhouna ñu ngi lay dalal ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Khelcom ñu bëggoon la laaj tey jii kañ nga ñëw ak bi nga ñëwee maanaam ban liggéey nga am ak naka nan nga dundee Khelcom. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñoo ngi leen di nuyu di nuyu waa site bi di nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn di nuyu mbokk talibé yëpp waaw di wax ne ñu ko dundee maanaam ñun Touba lañ jógee. ànd ak sama mbokk Serigne Saliou. mu sama xarit mu yem ma tey ne man nañ dem ca bis ba mu nekkoon moom programme nag ndax liggéeyu Serigne Saliou moom ku ci woo ak noo mën a def noo mën a teel a yow jug dem liggéey li Serigne Saliou loolu lu la jar na ko ci noonu lañ jógee ànd ak moom ñëw biñ ñëwee sax ñu ngi wàcc fële Touba Khelcom mais amuñu lu ñu indi mais dañoo dox ba egsi ngir liggéey si Serigne Saliou tey soo ba léegi ñu ngi ci waar bi di liggéey Serigne Saliou amuñu lu dul moom amuñu lu dul liggéey Serigne Saliou moo tax ñu jaayante jug liggéey Serigne Saliou ci soo ba léegi ñu ngi fi ñoo ngi ci gerte gi ñoo ngi ci maanaam ci liggéey bi bàyyiwuñ dara boobu léegi daal wax dëgg yàlla. suñu Cheikhouna ma bëggoon a xam ba xam yow yàgg nga ñëw ci liggéey bi wala yaa ngi doog a ñëw. mas nañ fee ñëw nag mais yàgg na mais bañ fi gëjee léegi jamono ji yàgg na trop. bi nga ñëwee nan nga ko dundee ba xam mbir mi ba tey na nga ko daan yëgee noonu ko yëgee wala am nga beneen changement. waaw biñ ñëwee nag ñun ni nga ko doon yëgee ak kii am na tout changement rek ndax xam naa jamono moo demee noonu changé na nit ñi jamono ji ñu ngi koy dund bu baax a baax changé na daal am na changement bu baax a baax waaw am na changement bu baax a baax mais nag lépp jëmi Serigne Saliou ji la waaw lépp jëmi Serigne Saliou ji am na changement bu baax a baax. jërëjëf kon Cheikhouna ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey